ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo di wax tuuti rek ci historique ki nga xamante ne moom moo tax ngeen bâche bi indi waxukaay yi muy président Ousmane Sonko ndax wax yëpp ci moom lay dem ndax yéen ñëpp da ngeen xool ko ba mu doy leen ngeen ne da ngeen di ñëw ànd ak moom kooku nag am na loo xamante ne mun naa am xam nañ ko ci moom am loo xamante ne ñu takkook moom ñoo ko mën a xam fii loolu suñ ko waxee daanaka sëñ Abdou Fatah Sey meer ñeneen ak ñeneen ñu si mel ni sëñ Ngaye Sey ñoom ñëpp dinañ xam lu ñuy wax ndax ay ndongo daara lañu ay ndongo tarbiya lañu yàgg nañoo takkoo kilifa xam nañu am na looy mën a xam ci kër gi waaye am na si kër yoo xamante ne ku dul ku takkoowu te kilifa gi doo ko xam donc loolu tamit daf ñoo dal ci Ousmane Sonko ñëpp xam nañ jaar-jaaram ba mu jàngee li muy jàng ba dem fi nga xamante ne mooy impôt et domaine nag pour ñu ko xamul mooy fi nga xamante ne ñoom ñooy lijjanti wàllu lépp loo xamante ne moom mooy lii dem ci keesu état mooy tey suukar boo jënd wala café wala nga paas dem fenn lépp lu mënti doon rek ndox beeg lépp loo si jënd dina am lu fay lu jógee ci njëg googu dem ci keesu état loolu nag ñi koy lijjanti mooy waa impôt ñu wax tamit ci wàllu suuf lépp loo xamante ni suuf la ci Sénégal lépp loo xam suuf la ci Sénégal ñi koy lijjanti mooy waa domaine nag impôt et domaine la ñuy wax lépp lu fiy société bu mag ñi koy lijjanti mooy waa impôt donc moom foofu la nekkoon di fa liggéey def fukki at ak juróom yooyu ba mu ko fa defee naan du ñu guddal sax ndax historique bi lu maanaam lu gudd la waaye ba mu fa génnee dafa taxaw ne képp koo xamante ne mos nga yëkkati sa benn dërëm ger ma ci na nga ñëw wax ko défier naa ñëpp défier naa état défier naa keneen koo xamante ne mos naa ñëw ci sa société di la contrôler ba nga war a fay xewal man mii di wax toog naa ak moom ci bërëb am kilifa goo xamante ne taxaw na def ay seede ci moom wax ne mas na ko jéem a ger ñetti yoon mu bañ te man maa toog kilifa gi wax si ay caméra la ñu nekk doo mën a wax turam donc kon lii day wane ne rek sëñ Abdou Fatah fi ngay ñëw si ki ngay ñëw li ñuy wax leadership li tubaab di wax leadership ndax leader am na waaye leadership moo jafe nit ki mën nga doon njiit nii rek waaye njiit bu mat njiit moom moo jafe tey mën nañ ko xool ba ci kilifa yi si lépp nag la am ci diine geeg ci fépp ba ci ñi nga xamante ne tey dañuy jàng métier ñi ay menuisier wala tailleur wala dara di nga gis sa patron di njiit waaye est-ce que dina doon njiit bu mat njiit loolu yëpp dafay am président Ousmane Sonko nag c'est un leadership lu tubaab di wax leadership la njiit bu mat njiit la li koy wane mooy parti bi 2014 nañ ko créé 2014 ak léegi fi ñu toll nii ñoo ngi wax premier opposant ci dëkk bi bu mu demee élection législative première élection 2017 si la dem plus fort reste am benn place député mu dem ci local yi fii nii département de Mbacké Sëñ Fallou Mbacké nii ñun ñu jox ko département bi lu tax ñu ne ñun ñoo ko jox département bi dañ koy fàttali moom dafa def ñaari mandat Sëñ Cheikh Thioro mii moom la ñu waxoon moom mooy doon suñu candidat président Ousmane Sonko woo ñu ñaanu nañu jiital leen Sëñ Fallou ndax moom bu muy ànd ak man de ba muy metti la ndax boobu kenn àndul woon ak man muy ci élection 2017 ya mu ne kenn àndul woon ak man waaw non élection 2019 présidentielle kenn àndul woon ak man
kon loolu mu may ji ngor googu man tamit foog ma dellu ko kon loolu day wane rek président Sonko ku fonk kóllëre la ku fonk ku gore la sëñ Cheikh Thioro bu mu bàyyee ñu def ko directeur de campagne sëñ Cheikh Thioro moo doon xëy suba ba ngoon di nekk ci terrain bi sëñ Fallou Mbacké mosut a génn lu ñaari yoon ci campagne boobu conseil départemental ñaari yoon la ci mos a génn benn bi Daaru Marnaan la woon beneen bi sëñ Moussa Faye mii lañu seeti woon Madiana kon fépp fu ñu doon dem ci ay nitu Pastef lañ doon dem ñu gagné conseil départemental bi gagné ay maire yu bare bare ak yeneen conseil départemental te 2014 la créé parti bi ñu dem ci élection législative yi ñu gagné gu am solo gagné bi nag danañ ko wax am nañu ay jëmm yu am solo yoo xamante ne ñoo ànd ak ñun ci ndam loolu te yow mii da nga ciy jouer rôle bu am solo ndax sama oto nga doon nekk ñu maag yow ñoo doon nekk ci durant campagne bi ba muy jeexee ba après campagne ba tey jii bàyyiwoo liggéey bi kon man mën naa ko seede ndax sama biir oto nga doon nekk maag yow ñoo doon ànd suba ci terrain bi ñoo doon nekk kon mën naa ko seede ku ci mel ni suñu Cheikh Seck mi moom tamit la même chose moom it da cee nekk lépp mu def ko ci kon nag soo leen ñëwee ne da ngeen di ñëw rejoindre Ousmane Sonko damay wax ne def ngeen décision bu noble def ngeen décision bi nga xamante ne moom rek a jar a def ndax jamono ji ñëpp gis nañ dëkk bi fu mu toll ñëpp gis nañ monde bi fu mu toll d'une manière générale lay wax ndax jamono ji monde fu mu toll mooy monde boo xamante ne foog nga am njiit boo xamante ne bu am fulla la bëgg réewam am fit am fayda te loolu yëpp gis nañ ko si président Ousmane Sonko ñëpp gis nañ liy xew ci réew mi du xef du raf xam-xam tamit ñëpp gis nañ ne am na ko li nga xamante ne moom mooy jàlle képp koo xamante ne jàll na muy lu njëkk muy lan muy diine soit muy diine chrétienne wala muy diine l'islam te moom it am na ko boo mu doy sëkk kon nag wax ji mën na bañ a gudd waaye li résumé wax ji mooy tu as fait le bon choix bi nga xamante ne moom mooy tànn bi nga war a tànn nga fu ku jar a tànn nga fu jar a tànn ndax gis nga ko ñun ñii toog ak ñi nekk suñu ginnaaw yëpp ku ci nekk am nañ ay cellules ñi am nañ ay section ay gone la ñun ñii ñëpp toll nañ ci jéem a am ay centaine de millions fii ku ci nekk proposé nañ la lu bare waaye danaa ne sa ngor doo ko jaay da ngay taxaw liggéeyal sa réew depuis 2016 la parti bi dugg fii ci Touba dugg ci département bi te boobu ba léegi ay gone ko yor ba ñu toll fi ba suñu bàyyi yi ñëw fekk suñu ba pare duñu tette di ñu neex a àndal kon nag ñun li ñu lay wax mooy da ngay dugg si di ñu fekk si ñun ñoo ngi lay tàllal loxo avec les bras ouverts avec une cœur aussi ouverte waaw suñu xol bi tijji nañ la suñu loxo di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban di la wax welcome di la wax soyez la bienvenue jërë ngeen jëf